Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. yeneen puissance fii ci suñu réew loolu nag bu ñu ko waxee en tout cas xel day dem directement ci li nga xam ne moom mooy retrait wu lii di kon les bases militaires français les éléments français yi nga xam ne nekkoon nañ fii ci Sénégal d'ailleurs sax processus bi tàmbali na. ana tey naka nga gisee li nga xam ne moom mooy retrait boobu nga xam ne en tout cas ñu bëri ñuy woowee ay panafricanistes dafa nekkoon seen benn combat boo xam ne bu ardent la ba fi mu nekk nii tàmbali na. xam nga relation diplomatique yi ñaari dëkk di am dafa war a nekk benn relation bu collégiale mais dafa war a nekk aussi relation bu impartiale dafa war a nekk aussi relation boo xamante ni partenariat gagnant-gagnant lay doon. d'égale dignité. voilà donc boo jëlee li nga xamante ni moom mooy armée France bu mu nekkee Afrique ba léegi rawatina Sénégal ñun africain waxuma sax Sénégal mais ñun africain mosu ñoo xalaat am base biir France. kon lan moo tax France war a mën a am base Afrique. ay loolu war nañ ko mën a posé wu. soo jëlee li nga xamante ni moom mooy. aspect bi nga xamante ni moom la fi français yi nekkee maanaam les conséquences tey lan la ñu war a mën a jàngat ci France ba mu fi nekkee ba léegi lan la ñu base militaire française lan la ñu apporter quoi voilà tey boo xoolee armée base militaire français mais ñoom ñoo taal Mali guerre Mali bi nga xamante ni moo fi amoon mais ñoom ça veut dire que la France a participé comme ni ko ñu les spécialistes donc des relations internationales di waxee donc la France a participé sur plus de 100 coups d'état yoo xamante ni ay dirigeants africains ñoo ko def sans pour autant parler les soutiens à certaines dictatures ak yeneen yoo xamante ni France da ko defee parce que France bu daan samp base militaire c'est pour contrôler li nga xamante ni mooy les ressources naturelles yi muy nekk di exploiter mais dund ne askan wi dund ñu Sénégalais yi wala dund ni ñeneen dëkk yi seen yoonam newu ci lu moom lu ko doon lu mu daan lijjanti mooy li nga xamante ni moom mooy ses troupes ak yan avantage li nga xamante ni moom lañ ci am tey soo ñëwee fii Sénégal mais soo ñëwee 3 bases militaires yi nga xam ne moom la France am exemple bu Wakam bi mais supposons xoolal surface bi ni mu toll mais supposons bu ñu fa génnee français bi mën nañ fa def lu ne c'est-à-dire que tey bu ñu génnee les bases militaires français yi rek maanaam lu ñuy récupérer tey si suuf rek lu ñuy récupérer si terre foncier bâti wala non bâti kenn xamul lu mu toll loolu rek benn avantage la ñaar bi aussi mooy ba français yi nekkee ba léegi lan la ñu jëriñ ci loo xam ne lu positif la ñu mën ci teg suñu baaraam soo waxee ñu ni France moo tax terrorisme wàññeeku Afrique mais France moom moo fi indi terrorisme au contraire moom moo fi indi terrorisme kon donc amul dara loolu bu mu ci joué à part dooleel ko parce que boo jëlee li nga xamante ni moom mooy Mali fi nga xamante ni moom mooy Kidal fi mu naan exploité or bi mais français yi dañoo doon bañ Maliens yi amoo leen droit ñëw Kidal amoo leen droit ñëw Kidal parce que lan ndax ñoom fa la ñu logé fa la ñuy exploité Mali bi fa la ñuy exploité li nga xam ne moom mooy or bi soo ñëwee fi nga xamante ni moom mooy Kédougou par exemple am na benn waaye bu ñu woowee Ousmane Diagne suma juumul Ousmane Diagne la Ousmane Diagne la suma juumul donc moom moo nekkoon li nga xamante ni moom moo géré foofu noonu mais tubaab bi ay jamono ba ñu defee li nga xamante ni moom mooy seen conseil spécial pour jëm ci or Sénégal dañ ni Ousmane Diagne donc à Kédougou c'est une anomalie maanaam sénégalais bu nekk Kédougou boo xamante ni fu ñuy exploité or bi ñu ne anomalie la ndax lan parce que ñoom ñoo nekk di gérer effectivement parce que ñoom ñoo nekk di gérer or bi te aussi moom lu mu ci xam ñoom sax xamuñu ko ci kon donc loolu yëpp mu nekk ay problèmes yoo xam ne dañu nekk da nga yàgg nekk di ko dund te sous la présence donc des bases militaires françaises kon en réalité tey bu ñu taxawee ne ñooñu dañ leen fi dindi kon du dal lu dul dooleel li nga xamante ni moom mooy souverainisme bu ñuy woote du nekk lu dul dooleel li nga xamante ni moom mooy wóolu suñu troupe parce que tey suñu fi génnee base militaire France mooy wóolu lañ suñu armée bu ñu am parce que lu base militaire lu armée française war a def suñu armée war na ko mën a def parce que bu ñu xeeb suñu armée parce que suñu armée moom mooy diriger les casques bleus au niveau de l'Afrique de l'Ouest armée sénégalaise à chaque fois moom mooy diriger les casques bleus ñu amit taxawaay bu am solo lépp loo xam ne bokk na ci ñi gën a contribuer effectivement muy noonu kon donc suñu armée boobu noonu ñàkk a wóolu bàyyi fi armée française voilà mooy ñàkk wóolu suñu armée sénégalaise boobu noonu te
ONU mi nga xamante ni moom moo géré yooyu noonu ci à travers sa conseil de tutelle son conseil de tutelle moom wóolu nañu ba mun ñu placer première ci li nga xamante ni moom mooy les interventions des forces bleues kon ñun bu ñu wóolu suñu bopp war nañu mën a xoolaat suñu bopp kon donc les retraits des bases militaires non seulement dina apporter donc du souverainisme mais surtout dina mën a tax ñu dooleel suñu armée ba nga xamante ni ñoom dinañ mën a gën a mën a jouer li nga xamante ni moom mooy la sécurité intérieure voilà macha allah am na solo lool Ousmane Sonko. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm